salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa mbooloo mi ñun ñëpp ñaan suñu borom boole defal tawfiix lii de ay fàttali la rek yoo xam ne ci wàllu wér-gi-yaram tegtal yoo xam ne mën na dimbale yoo xam ne yooy gaaraate ci yu bare bari tey teel lool te ñu gis ne loolu da daan yéex mooy fàtte yu bari yi naax yu bari yi te am na ñuy jëfandikoo yoo xam ne ci bari ci nuñ koy jëfandikoo day waral loolu ba nga xam gis nañ loolu da koy waral ba tax na ñu bëgg ci juñ ci tuuti rek ngir ñu di ko moytu. Bokk na ci ñàkk ndékki xëy doo lekk dara te am na ñoo xam ne mën nañ ko trop yàkkamte bëgg teel a dem tax yeewu rek déparé noonu loolu jëm bëccëg loolu wax nañ ne liy yàq xel ci la bokk ndax foofu dafa am lu yaram waroon bi nga nelawee ba yeewu dafa am lu yaram bi aajoo yittewoo ko soxlawoo ko trop ndax bi nga tëddee di nelaw daanaka dafa mel ni mboolem loo xam ne dencoon nga ko rek loolu yëpp yaram da koy jëfandikoo soo xëyee nag te mosoo dara ndax xëy rek départ dem loolu dina laal lu bare bari ci sa wàllu wér-gu-yaram rawatina ci wàllu xel ci fàggagal lu bari ba gis nga ñun ñëpp mu ne fàtte yeeg naax yeeg kenn xamatu ci li may wax loo réeréew démb ko ci laaj sax muy nakal te yooyu yëpp façon yu mel noonu dana koy def kon loolu war naa tax ñu bàyyi ko ba ci jël lu ëpp ci lekk loolu sax boo demee ci borom xam-xam bu diine yi wax nañ ko ba tàyyi bokk na ci yàq xel bij na rek lekk lu jégg dayoo te loolu it gis nga daanaka ñu itam ñu bari xaw nañ koy ñeme te bokk na ci ñi ñuy jàngale ci wàllu diina sax sa biir da nga ko def ñetti xaaj benn bi nga lekk ko benn bi nga naan benn bi nga noyyi ko waaye su fekkee da nga jël lépp lekk ko loolu dina jur na xadim xel gaaw a fàtte ndax soo da ngay liggéey looloo xam ne li mooy liggéey du ko man yëpp ko ci charge ko ci liggéey yoo xam ne ci wàllu cër yi duñ ko man subaa nag ay jafe-jafe yu bare lay jur xëy na boobu lañ ci tudd waaye yeneen nañ ci ñaareel ba it ñi nga suukar jëfandikoo suukar lu ëpp loolu it bari na trop daanaka lekk luñ suukarul waxuma lekk lu amul suukar waaye lekk luñ suukarul sax laa wax loolu daa mel ni fu mu ne kenn mënatu ko rawatina suukar yi ñuy paqueté nag ak yi ñuy liggéey di ko denc yooyu di ko jëfandikoo borom xam-xam yu baax wax nañ ne baaxul dara ci wàllu xel kon suukar moom itam lu yem di ko jëfandikoo war nañ koy limité ndax tawat yu bare ñu ngi ci ay kon bokk na ci ñi nga xam ne tey borom xam-xam yi wax nañ ne kuy jëfandikoo suukar lu ëpp baaxul ci wàllu xelam dana dem ba moom it wàññi ci lu bare bokk na ci ñàkk nelaw lu doy te gis nga ko ñun ñëpp fu mu ne waaw jamono ji li xew écran bi toog ci écran bi rek app ko fa kenn xamut loolu da nga dem ba digg guddi li nga war a nelaw la ko su yàggee rek da nga gis lu may wàññi ci sa wàllu wér-gu-yaram rawatina ci wàllu xel kon loolu it bokk na ci ñi nga xam ne tey warees na ko sàmm su fekkee ñu ngi bëgg a des ak sunu xel muy dox ni mu war a doxee di teel a tëdd teel a jóg tëdd heure waaye loolu nag moom bokk na ci li gën a jafe nag bokk na ci it nit koo xam ne day beru du waxtaan du sottantey xalaat déedéet moom boppam xalaatu boppam rek waaye du weccoo xalaat dara lu ko dikkal ci xelam daal defe na ne loolu la waaw du discuter loolu it fu mu ne te ñun ñëpp daanaka loolu boo ko xoolee kenn ku ne rëdd nga rëdd boo xam ne rek dafa nga ne wi rëdd moom ku ci jaar moom noonu la ku ci jaarul ca ñal wala jaar te fekk loolu yëpp demee noonu ndax xel moom sagam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la suñu borom digal ne diisoo wasaawirhum da ngay diisoo ak ñoom wax ñu déglu ñu wax nga dégg te loolu gis nañ ne ci wàllu xel saa su ko defaa nag saaba yi dana ci am yoo xam ne su alxuraan ñëwee xalaatu saaba yooyu dana jàll ci lu bare léegi ñun duñ def loolu dañu
weccoo dañuy rëdd rek kenn ku ne jàpp nga de rek soo rëddee moom loolu kenn du ko teppi ba doo ci diisoo doo wax xam naa looy waxee da ngay yëgale rek li wolof yi daan wax yëgale tàggoo wala yëgale da ngay yëgale ki yëgale nag moom lu mu la mën a waxee waaw rek nga ciy teg kon loolu it bokk na ci ñi nga xam ne baaxul ci wàllu xel ak it nekk ci barab yoo xam ne day am setul ngelaw lu bari loo xam ne tey pënd loolu it bokk na ci yi nga xam ne baaxul ci am xel su ko nit kiy jëfandikoo it mën na koy lor ak yeneen yu bari sax yoo xam ne ay na dañ ko tënk seen yi gën a jafe rek yi gën a jege ñu di ko wax waaye ba ci ñi di maq di muy kimmikat yooyu ñooñu itam loolu bokk na ci nga xam ne baaxul dara ci wàllu xel kon da koy yàq kon gis nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne borom xam-xam yi dañ koy moytuloo xeltukat yi ngir loolu bañ laal ci seen wàllu xel am na tawat yoo xam ne tawat boo xam ne lu bëgg a bëri la te fu mu ne mel ni lu xawoon a xamuñ ko woon te mu bëgg a bëri mooy tawat yu de laal foie res tawat boobu laal foie tawat yi koy laal fu mu ne toujours nga gis koy jàmbat yoo xam ne jam ci wet gi wala yu mel noonu loolu am na ci ay xeet yoo xam ne dañu ko sabab ba tax na yooyu itam ñu indi ci ay tegtal yu gàtt rek ngir ñu di ko moytu ci ñi nga xam ne bëgg nañu mucc ci tawat yooyu di laal foie maanaam lu wares te fu mu ne mu nekk lu bari bari bokk nañu moom itam loolu yéex a tëdd waxoon nañ ko fële na mu bonee ci xel noonu la bonee ci foie yéex a tëdd kii balaa ngay tëdd rek ñëpp tëdd te doo nelaw lu doy loolu dana tax cër boobu ndax foie bi lu ëpp lu bare bari ci yaram wi lu mu ciy liggéey di ci ko produire te am na ci yoo xam ne li fekk nit ki tëddul di nelaw loolu du mën a nekk su fekkee nag léegi nelawul li doy loolu mën na koy laal ba jafe-jafe yu bare bari mën na koo tàbbi ci wàllu foie am kon loolu bokk na ci yi nga xam ne nit ki war di ko moytu te ñu mën ko lool ñaareel ba boo xëyee bañ a tuur ndox li gën moom saa soo yeewoo rek acca na fexe ba nga jubali wana gaar doon tey sax safala ko waaye gaar lu ko bali war a génn ndax déchets yooyu nga xam ne tey mooy war a génn toxines yooyu su génnul it loolu suñ borom mën na ci jaaree salab yoo xam ne mën na andi tawati foie yooyu kon loolu bokk na ci tegtal yi nga xam ne dañ koy joxe mooy su nit ki yeewoo rek te tuuri ndox bokk na ci it lekk moom itam lekk yu ëpp waaw lekk yu jéggi dayo comme nañ ko waxoon fële lekk loo xam ne dëppoo la xel wax ne fu mu toll mu ngi lekk rek loolu it mën na dem ba bañu limité mën na dem ba laal moom itam wàllu foie yooyu kon li ma waxoon fee rek limité su biir bañ koy yen loo xam ne da ko attan kon loolu ku koy jëfandikoo moom itam bokk na ci ñi nga xam ne tey mën naa tax mu sabab tawat yooyu yi ñu waxoon fee ñàkk ndekki ba tey moom it ni mu bonee ci wàllu xel noonu la bonee ci wàllu foie ki xëy du lekk xëy lekkoo dara mosoo dara waxuma la nga xëy def ko nag dem doxi wala sax nga di ko naajee def lool luy benn doxu ci waaw li gën ma wax nañ ne lu nit ki naaje na fexe ba balaa 10 heures ndax cër yi benn bu ne dafa am lu muy liggéey ak waxtu mu koy liggéey ak it fu mu ko soxla soo toogee ba soxlaatu ko nag nga door a lekk googu daanaka lor lay def rek waaye du jëriñ dara kon ci yéex a ndekki wala ñàkk a ndekki bokk na ci yi nga xam ne sax baaxul ci wàllu foie bokk na ci ñi nga xam ne lu leen wokk rek ñu naani garab lu leen wokk ñu naan garab ay doom daal moom lañ bëgg lool waaw loolu moom itam dañ koy teral lool gis nga ñoo xam ne fu ne yaram dafa baaxoo di tàng nga sedd waaye am na ñoo xam ne fu seen yaram tàngee rek aspirine na fu seen yaram tàngee paracetamol fu seen yaram tàngee nangam loolu ñoom xam nañ ñoom nawuñ ko sax loolu it bokk na ci yi nga xam ne sax yooyu dafa am ay jeexit yu ci ne yoo xam ne day laal foofu su bare day laal foie boobu te su baree bëpp ba na am jur tawat yoo xam ne moom itam xëy na li nga doon seeral fee mën na jur tàngoor woo xam ne du baax kon loolu it ñi nga xam ne tey dañ koy jëfandikoo loolu ko mën loo xam ne automatiquement même bu sa yaram tàngee automatiquement boo mën na dëñ day seerlu mu dëñ waaye nekkul ne rek waxtu wu ne rek saa soo sonnee boo voyagé ñëw naa ni doom dara bu la jotee bu la jotul yëpp su sa yaram tàngee nga naan doom soo sonnee lépp nga di ci naan loolu baaxul loolu ñoom duñ ko def kon loolu itam bokk na ci nga xam ne tey nit ki na koy moytu te am na ñu bare bari loolu dañ ko mën bokk na ci ñi nga xam ne tey dañuy jëfandikoo wàllu
ñam yi ñooy liggéey di ko denc ba nga xam ne ci def yu nga xam ne tey da koy wëttu ba du gaaw a yàqu paquet yeeg yu mel noonu xeeti ndawal yi nga xam ne dañ koy liggéey yu mel noonu def ci colorant yeeg yu mel noonu yooyu di ko moytu su defee wàllu naan yeeg wàllu lekk yu mel yëpp yoo xam ne dañ ciy def couleur yoo xam ne bokkul ak couleur naturel melokaan naturel wala ñu def yi lu koy garder loo xam ne da koy yàggaloo ba nga xam ne tey lii moom wóoral wu leen su nekk doon loolu yàqu na yooyu nag ñu def ci matière yu baaxul ci wàllu foie kuy jëfandikoo yu mel noonu it na koy moytu bokk nañ ci wàllu diw surtout diw yi nga xam ne dëpp la wér-gu-yaram te loolu moom itam fu mu ne fees dell ci li ñuy lekk li ñuy lekk kenn xamul la diw yu bare gisoon naa fi diw yoo xam ne dañuy way boo ko teg bu fanaanee bu xëyee way faw nga teg ko ci naaju waaw diw yi ñuy lekk doo xam diw surtout nag ñu di ko saaf di ko lakk boole ci yooyu yëpp baaxul ci wàllu wér-gu-yaram surtout wàllu foie boobu bokk na ci jëfandikoo ñam yi nga xam ne ñorul ñu di ko lekk te fu mu ne nii boobu tey lëjum yëpp loolu la mel fu mu ne lëjum bi daan am 45 jours wala 30 jours yëpp fu mu ne fexe nañ ba def ci yoo xam ne tey bu amee 10 jours 20 jours 30 jours rek nga gis mu toll noo xam ne mel noo xam ne te fekk boo ko seetee daaray ñor jege ko kon yooyu itam bu ko nit ki jëfandikoo moom itam dañ koy moytu surtout nag ñam yooyu nga xam ne day am produit chimique yooyu ñu ciy def loolu it mu ci fu mu ne kenn xamul kon yooyu buñ koy wax baax gu mu baaxee tax na nit ki di ko war a jëfandikoo waaye niñ koy defee léegi moom di ci booleeg wala di ko gaawaleeg mu gaawin woo xam ne yeggul fa mu war a yegg loolu itam bokk na ci yi nga xam ne day jur wàllu tawat yooyu di laal wàllu foie kon gis nga ko loolu ci tënk rek dañ ko doon tënk di ko joxe pour nit ñi di ko déglu wala ko gi di moytu luñ ci mën a moytu ndax xëy na lépp sax ñu mën a ko moytu waaye nag am na ci yoo xam ne comme jàppandi ci yow nga moytu ko it nga moytu ko ndax ñaar yooyu dafa nekk lu laal nit ñi lu bare wàllu xel ak wàllu tawat yooyu di laal foie yi te bëri na lool kon yooyu ñu day tegtal loon rek ñu di ko dénkaane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu